ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. mbokk jëli yi ñoo ngi nii ñëpp di siyaare ñëpp. suñu bayaan nag dañ koy jëmale ci tolluwaayu jamono ji te mooy weeru mag yu ñu nekk muy weeru seen xijjam mu nekk weer wi nga xam ne moom mujj ci weeri ati jullit bi muy fukkeelu weeru yaar waaye di weer woo xam ne dafa bari ngëneen te màgg lool ba suñu boroom giñ ci alquran ci guddeem yi wala fajri wala yaale ashri wa safi wala watri boroom xam-xam yi nee nañ fukki fan yi la yàllay wax kon muy fukki fan yi màgg di yu tedd yonent bi daan ci soññe bu baax a baax saxaaba yi ak julli ñi ci góorgóorlu ci yokk seen jaamu yàlla bokk na ci yi nga xam ne bii taamu nañ ko lool ku ko ci def mooy kabar allahu akbar ak laa ilaha illallah ak alhamdulillah dina ñëw incha allah ci li ñuy taatan ci xadis yi war ko ci indi waaye daal bis yu màgg la yoo xam ne bii lu ci waaye daan def ci lu baax yokk gi ngënee rek nga ci jële gën cee farlu bokk na ci liñ ci taamu tam lu ci waaye man di ko woor nga di ko woor incha allah yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci màggay fukki fan yi jële nañ ci Abdullah ibnu Abbas mu wax ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ma min ayaamin amali salih fiha ahab ila allahi taala min haati al ayaam amul kenn koy def ci bis yi jëf ju baax joo xam ne bi yàlla gën na ko bëgg kem nga jëf ko ci jëf fukki fan yi waaw ndax xam nga yàlla dafa def ngëneel ci lépp lu mën di doon bëccëg yi ci gën a màgg mooy bëccëg yi fukki fan yii guddi yi nag guddi yi ci gën a màgg mooy guddi yi nga xamante ni bii moo mujj ci weeru koor fukki fan yi mujj ci weeru koor kon guddi bëccëg yi am solo la yonent bi mu waxee lii ma wax léegi nii ni amul kenn ku jëf-jëf ju baax joo xam ne bi yàlla bëgg na ko kem ku jëf yu baax ci fukki fan yi benn waaye da ko wax ne ko walal jihaad fi sabilillahi taala yonent bi ni ko walal jihaad fi sabilillah ila rajulin xaraja bi nafsi wa mali falam yarji min dalika bi shay'in waa ji ni ko waaw ba ku yoroon sa ngànnaay dem jihaad yi ci yoonu yàlla sax loolu nga def ko ci fan yi nga def ko ci yeneen bis yu dul bis yi keneen def leneen ci bis yi moo ëpp tuyaab yonent bi ni ko xataa ba kooki sax xanaa mu génn ak ngànnaayam waru fasam yoroon alalam nger di ko jihaade ci yoonu yàlla ba mu demee dara dikkaatul kooku del xañ mooy gën a kawe jëf waaye ku dul kooku ku jaamu yàlla geneen jaamu yàlla ci bis yi yàlla jaamu yàlla kooku mu la gën a bëgg ba tey rek ci jëf ju baax ci bis yi Jaabir ibn Abdullah radiyallahu taala anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul jenn jëf ju waaye di jëf ci bëccëg yi yàlla gën ko bëgg lu raw nga jëf ko ci fukki fan yi wala misla xonna fi sabilillah ila rajulin aqara jawaaduhu wa aqara wajhahu day gën a firnde day hadis bi day ñaar riwaaya rek mu ne xanaa waa ji nga xam ni génn na dem di jihaad ci yoonu yàlla ba mu demee waru fasam ñu jam aw fasam kooku de moom njéeg jam nañ ko jamu fasam te ci yoonu yàlla la nekk doon jihaad kooku moom ay tuyaabam rëy na waaye ku dul kooku maanaam jaamu yàlla geneen jaamu yàlla gu mën di doon ci fukki fan yi moo gënal yàlla ba tey rek ci fonk fukki fan yi dafa aman ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam benn waay boo xamante ni bii su weer wi teeroo rek moom day tàmbali woor yonent bi dégg ko ñu wax ko yonent bi ko na am na waa ji nekk fee daal moom saa yu weeru tabaski tereew rek day dem di woor
yonent bi woo ko mu ñëw mu ngi ko waaw loo ci jublu mu ne ko man giñ naa ci sama baay ak sama yaay ak yow mi yonent bi xanaa dama ko doon def rek ngir xam ni weeru tabaski bi nit ñaa ngi ci jaamu yàlla dem ci mashaa'ir yi di fa jaamu yàlla ma bëgg nag yàlla buy jéggal ñooñu jéggalaale ma rek loolu laa ci jublu woon de waaye nag sukkandiku ma ko woon ci kenn amuma ci ndigal te wax dëgg yàlla. lu ko yonent bi wax yonent bi ne fa inna laka bi kulli yawmin tasumu adla mi'at raqabati yonent bi ne ko yow de li ngay def bis boo ci woor ci fukki fan yi def nga ci tuyaaba ju mel ni gore nga téeméeri jaam wa mi'ata budnatin joxe nga ci téeméeri nag wala téeméeri giléem wa mi'ata farasin taxmilu alayha fi sabilillahi mel na ne tam fekk nga ñuy jihaat ci yoonu yàlla nga jox leen téeméeri fas fa ida kaana yawmu tarwiyat boo wooree bis yi yëpp ba bisub juróom ñetteel ba fa laka fiha adlu alfa raqabatin booba moom mel na ni goreel nga junni jaam wa alfa budnatin mel na ni joxe nga junni giléem wala junni xar junni nag wa alfa farasin mel na ni joxe nga tam junni fas yoo xëy ni bii dañ koy jihaade ci yoonu yàlla fa ida kaana yawma arafa fa laka fiha biha adlu alfay raqabatin juróom-ñeenteelu fan ba nag moom boo ko wooree di nga mel ni ku góore ñaari junni jaam wa alfay budna mel na ni joxe nga ñaari junni giléem ci yoonu islaam wa alfay farasin taxmilu alayha fi sabilillah mel na ni joxe nga ñaari junni fas ñoo xamante ni bii dañ koy war ngir jihaad ci yoonu yàlla muy kon tam waxuwa siyaamu sanatayni siyaamu sanatayni sanatan xablaha wa sanatan baxdaha mel na ni woor nga ñaari at yoo xam ne bii moo jiitu at mi ak at moo xam ne bii moo cay topp kon woor ci weer yi maanaam fan yi ku ko mën a wan war a woor lépp tuyaaba la waaye juróom-ñetteel ba rawatina juróom-ñeenteel ba moom muy yow arafa ba te mooy juróom-ñeenteel fan tabaski kooku moom am na tuyaaba lool ni ko yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxee soo ko wooree mel na ni gore nga ñaari junni jaam mel na ne tam joxe nga ñaari junni fas ñaari junni giléem ci yoonu yàlla mel na tam joxe nga ñaari junni fas yoo xamante ni dañ koy jihaade ci yoonu yàlla mel na ne tam woor nga yaari at ma ko jiitu ak at ma ca topp kon loolu lu rëy am na benn xadis boo xam ne bi abi darda moo ko solo mu ni yonente bi ne aleykum bi sawmi ayaamin asra wa iksaaru daa wal istixfaar wa sadaqa fiha yonente bi nee na maa ngi leen di dénk fukki fan yi dee leen ko woor te ngeen ci bari lu ngeen di ñaan te ci bari lu ngeen di jéggul yàlla dee leen bari lu ngeen ci saraxe abu darda dafa wax ni dégg naa di yonente bi alayhi salaatu salaam di séenu yonent di sunu yonent muy wax ni alwaylu liman xarama xayra ayaamin asr tuskare ñeel na ki nga xam ne bii xañ nañ ko yiwu fukki fan yi aleykum bi sawmi taasia xaasa yonent bi ne ni maa ngi leen di dénk nag lu ngeen wooradi na ngeen woor juróom-ñeenteelu fan wa fa inna fii min al xayraati aksaru min an yaxsia al aaduuna nee na woor juróom-ñeenteelu fan ci weeru ci fukki fan yi nee na juróom-ñeenteelu fan bi woor ko nee na li ci di aw yiw daa bare ba kenn mënu koo takk ñii lim sax yiw yi mënuñu koo lim kon lu waay wooradi juróom-ñeenteelu fan wa moom jim ko woor bari na ay tuyaaba lool waaw ba tey rek ci juróom-ñeenti fan yi wala fukki fan yi jële nañ ci Muhammad ibnu Umar radiyallahu anhu mu ni ana nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala ma min ayaamin a'zamu inda allahi wala ahabu ilay fiina min amali min haadihi al ayaam al asr fa aksaru fiha at takbir wa tahmid wa tahlil ki nga xamante mooy al mujahid an ibnu Umar Abdullah ibnu Umar moo ko solowoo nee na yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam amul bis yoo xam ne gën naa màgg wala yàlla gën na cee bëgg jaamu ci yàlla ci bis yi nee na nag bis yooyu mooy fukki fan yii
bi weer wi teraw ba kera ñuy tabaski nee na fa aksaru fiha at-takbir wa tahmid wa tahlil di leen ci bari allahu akbar ak alhamdulillahi ak tahlil jële nañ ci Naafi mu jële ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma mu ni annahu kaana yakbiru fi jami ayaami al-asr ala firashihi wa majlisi nee na Abdullah Umar nee na daanañu baril sikar di kàbbaral yàlla nee na moom daana toog ci ab lalam bu masaa toog ci lalal day kàbbar rek bu masaa toog ci mbooloo wala fu mu toog day kàbbar rek ci fan yi ku ñu wax Ata ibnu Abi Riyah moom yukbiru fil asri fi tariqi wa fil aswaq moom da daan topp yoon wu mu masaa aw rek di yëkkati ci kaw allahu akbar laa ilaha illallah alhamdulillah nga xam ne da koy jàppoo ko ci marché yi garan place yi ñoom saxaaba yi noonu lañ daan def kon fukki fan a ngi yoo xam ne bi tuyaaba ji bari na lool kon li yonent bi wax rek tuskare ñeel na ki ñu xañ yiwu maanaam fan yi mooy ku sàggane fan yi ba bariwoo ci ay jaamu yàlla bariwoo ci ay tuyaaba kon na ñëpp góorgóorlu ci taxaw ci yal na yàlla nungu leen di jaay Seydina Muhammad kon fii la ñuy teg suñu loxo ba àjjuma ak jaam fi amaanillah